wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. ba léegi ñu ngi doon ci waxtaanu li nga xam ne mbokk mi sàkkoon na ko ci mbiram tariqatu tijaan yi lu aju si Ahmad Tijaan ak li aju ci wàllu tariqa ba mu jeex. ñu waxoon bi passé ci lenn li nga xam ne si Ahmad Tijaan waxoon na ko ci tariqa bi ci ay ngëneel yim làmboo ak ay damaan yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defaloon na ko tey nag balaa ñu yeggaat ci damaan yooyu dañuy wax sart yi tax nit ki dugg ci tariqatu tijaaniya wax tamit tariqatu tijaaniya lan moo ko lal ak dégg nga taalibe bi nga xam ne dafa war a jël wird moom ci kan la mën a jëlee wird ak bu jëlee wird lan mooy tax mu génnaat ci tariqa bi sans sëriñ bi di ko génnewaat ci tariqa bi yii daal mooy thème bi tey fu ñu njëkkee nag mooy charte yi tax nit ki mën a jël tariqa te waxoon naa tariqa bi ngëneel yi nga xam ne moom la ci Cheikh defoon wala moom la ci Cheikh waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waralul ko parce que bul fàtte ne Cheikh yonent waxoon na ko ne ko waxoon na ko ne ko anta minal aminin dégg nga waxoon na ko anta minal aminin wa kullu man ahabbaka minal aminin anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi dégg nga Seex yonte waxoon na ko ne ko yow de yaa ngi bokk ci ñi nga xam dañuy wóolu te képp ku la bëgg tamit ku wóolu lay doo boo léegi yowmal qiyaam te nag sa soppe bi yow sama soppe nga te képp koo xam ne bëgg na la sama soppe la te waxaat timit na ko u fuqaraaw ko fuqaraa yi ñi nga xam ne ñooy sa fuqaraawu mooy ñi nga xam dañoo xaajo yàlla ñoom ñooy sama fuqaraaw wa talaamiisu ko talaamiis yi say taalibe samay taalibe lañ wa asxaabuka asxaabi say saxaaba yi nga xam ne ñoo jonjoog yow bokk ak yow tariqa bi jamono bi ma la ko joxee te ñoom ñi ànd koog yow ba jeexal seen dund ñoom tamit samay saxaaba lañ wa kullu man aqasa wirdaka fa huwa muharrarun minan naar képp koo xam ne jël na sa wird dañ koo goreel safara ba wax ja jeex dégg nga ndax Seex waxoon na ne man aqasa wirdana yubxasu minal aminin wa yadxulul jannata bi xayri hisaabin wala xiqaab huwa wa walidaahu wa aswaajuhu wa suriyatuhu al munfasilatu xanhu lal xafada dégg nga Seex waxoon na ne képp koo xam ne jàpp na suñu wirde wi dana nekk koo xam ne dañ koy dekkil mu nekk ku wóolu maanaam ci mbugal yi ak ku wóolu ci bisu penc ba lay dox dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab te duñ ko tamit mbugal moom ak ay waajuram ak ay soxnaam ak i njabootam njaboot gi nga xam ne nag ci moom la jugee waaye waxuma sati njaboot googu nag kiñ jur ba mu jeex danañ ci ñëw dégg nga sarta bi tax nit ki mën a dugg ci tariqatu tijaaniya balaa ngaa mën a dugg ci tariqa bi dafa am looy njëkk a def mooy rafet njortu ci yàlla ne yàlla mën na maye lu nekk te sañ naa maye lu nekk lu ngay njëkk am ñett la première baa ngi nii deuxième bi mooy seede xéwalu yàlla yi nangu ko xam ne yàlla xéwalam gi nag ku nekk la koy jox te nga nangu ne xéwal am na ñeenteel bi mooy nga jooyal sa mbir yi jëm ci yàlla balaa ngaa dugg nga xam ne mbir yëpp yàlla moo ko yore mooy husnu sanni billahi tabaraka wa taala shuhudu minnatillahi tabaraka wa taala tafwidul umuri ilallahi tabaraka wa taala yii moo war a nekk ci yow ba pare nga door a dem jëli tariqa bi te tariqa bi ngay jël tamit nga xàmmee ne tariqa bi juróom-ñaar ñooy cosaanam mooy tariqa bi mu ngi lalu ci téere yàlla bi mu ngi jàpp ci téere yàlla bi di roy ci sunnaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy atamasuk bil kitaab wala ixtidaa bi sunnati ndax tariqa bi dafa am ay dalil yu leer lépp lu mu indi rek dalil la ci téere alquran bu dee istixfaar gi mi indi yàlla wax na ne wa man yaxmal su an aw yaslim nafsahu suma yastaxfirullah bu ko defee yajidillah gafuran rahima maanaam képp koo xam ne def na lu ñaaw
tooñ boppam xam nga def lu ñaaw tooñ sa bopp la mu jéggalu yàlla dana fekk yàlla mu nekk koo xam ne jéggal xàkkoon na yërëm xàkkoon na te seex li mu indi mooy istixfaar la njëkkee ba tey fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana gafaara googu jàng nañ ko te wastaxfirillaha inna allaha kaana gafuuran rahima gi nekk suratu nisa ba tey jàng nañ ko dégg nga kon istixfaar a nga noonu bu dee da ngaa dem ci li nga xam ne moom mooy maanaam wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla du leen mbugal yaa ngi dégg de tànk yow yaa ngi fi waaye tamit boo fi jugee yàlla du leen mbugal tànk ñoom ñu ngi jéggul yàlla kon booy dem nag leen bàyyee ak njéggal moo tax seex indi ak istixfaar yaa ngi dégg kon istixfaar mu ngi noonu ci tariqatu tijaaniya la bokk te yaa ngi koy def téeméeri yoon yaa ngi dégg kon boo toppee ay dalaa'il yi nga xam ne alquran indi na ko maanaam doo fi jugee boo duggee tamit ci sunna noonu ngay fekkee tamit yaa ngi dégg yéen saa sa waxoo yonent wax na ne tuubaa li man wajada fi sahifatihi istixfaaran kasira loolu yonent yàlla moom saa sa wax na ko léegi kon nañu doy man la simal istixfaara jaala llaahu lahu min kulli hammin farjan wa min kulli dayqin maxrajan wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib wala nga ne wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib loolu tamit dalil la mooy képp koo xam ne def na istixfaar dégg nga taxu saxoo ko yàlla dana ko génneel bépp njàqare goo xam ne am na ko yàlla dana ko dindil bépp tamit xat-xat boo xam ne nekk na fi yàlla dana ko may bunt bu mën a jaar ba génn ci te yàlla dana ko wësëgal foo xam ne du yaakaar ne fa la wësëg di jógee dégg nga loolu yëpp ci dalil la yi nga xam ne xadis indi na ko ci istixfaar kon al ixtidaaw bi sunnati mu ngi noonu boo duggee tamit ci salaatu ala nabi yaa ngi dégg nun ngay fekkee tamit mu bari lool yaa ngi dégg ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon yàlla moo digle ne moom yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi yéen nag ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen julli ci yonent bi te ngeen di def sëlmal maanaam ngeen julli te sëlmal ci moom sallu alayhi wa sallimu tasliman dégg nga kon yii yëpp dafa nekk loo xam ne ay dalaa'il la yoo xam dañ koy indi te da nga war a xam ne tariqa bi dafa lalu ci dalil yaa ngi dégg ok da nga war dafa lalu ci dalil bu fekkee da ngaa dem tamit ci li nga xam ne mooy laa ilaha illallah te mooy tudd yàlla noonu la bëree waskur isma rabbika bukratan wa asila xam na comme nu ko tariqa tijaan defee suba ngoon am na afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah hadis la lépp lu gën ci li nga xam ne maa ngi koy wax man yonentu yàlla Muhammad ak yonentu yi ma jiitoon mooy laa ilaha illallah kon dalil yooyu yaakaar naa buñ ko doon topp du jeex yaa ngi dégg kon sa nag sa tariqa sa si jëmi boppam tariqa maanaam am na ndax fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alay maanaam aadama dafa sawu ci yàlla ay baat ba mu ko defee nag yàlla baat yooyu yàlla sax la wax yàlla jégal ko kon nag sax dafa sax ci sunna ba tey dafa sax ci alquran kon dalil yooyu na la doy mooy atamusuku bil kitab wal ihtidaaw bi sunnati kon tariqa bi ci loolu la sukkandiku juróom-ñaari yëf laa la wax ñaara ngi noonu beneen bi stop mooy aklul xalaal tariqa bi dafa wax ne maanaam boo ci nekkee lekk lu dagan loo ci soxla balaa nga ko mën a am foo nga nekk ci lekk lu dagan beneen bu stop mooy tarkul maasi tariqa bi boo ko jëlee dana la bàyyiloo bépp mooy yàlla boo xam ne yaa ngi koy mooy yàlla dégg nga beneen bu stop mooy xifsul hudud mooy wëtt doytalu yàlla yi mooy fi la yàlla yem loo nga yem fa te bañ a jéggi dégg nga bañ a jéggi frontières yi nga xam ne moom la tere maanaam fi mu la xemloo yem fa bañ a jéggi frontière dem ci li nga xam ne dara kaa tere juróom benneel bi mooy adaawul xuquuq te mooy joxe xàq yi nga xam ne dox na sa diggante ak yàlla ak xàq yi nga xam ne dox na sa diggante ak mbindeef nga joxe ko juróom-ñaareel mooy tajannubu anil aza mooy teet lor ba doon lor sa moromu jullit juróom-ñaar yii mooy yi nga xam ne ñooy cosaanu tariqa bi kon tariqa bi lii moo ko tax a jóg mooy lépp looy def na nga ko teg ci sunna
lépp looy def na nga ko teg ci alquran te tamit lépp looy lekk na nekk lu dagan te tamit lépp looy def na nekk loo xam ne yàlla may na la ko bu mu nekk loo xam ne mooy yàlla la te lépp looy def tamit na nekk loo xam ne xajjuwut maam ngay jéggi doytalu yàlla yi bépp xàq bu dox sa diggante sa borom na nga ko jox bépp xàq bu dox sa diggante ak nit ñi na nga leen ko jox ba tey na nga tet lépp loo xam day lor sa morom mbindeef wala muy lor mbindeef nag laa wax mbindeef mu yóbbaale nit ak lépp nag na nga tet lépp lu leen lor dégg nga seex ci boppam radiyallaahu taala anhu dafa wax ne laa tasiwul ibaadatu ilaa bi sabaatin maanaam jaamu yàlla laa tasixu du wér mukk al ibaadatu ilaa bi sabaatin jaamu yàlla du wér si lu dul juróom-ñaar yi mu waxoon bis njëkk mooy anniyatu ndax innamaa a'maalu binniyaati yéene moo si jiitu beneen bu si topp mooy xam-xam dégg nga looy def na nga ko teg ci xam-xam ndax jàng sax téere bi nga njëkk jàng si dara muy laxdar yu mu wax la ne daganu si nit ki muy def dara lu dul mu xam lu si yàlla xatte dégg nga waaw wa yuqiful umuura xataa yaxlama mallaahu fiihi nabihi qad hakama ci ibnu asir mbir yi da nga koy taxawal ba kere ngay xam lu si yàlla xatte nga door koo jëfee loolu mooy walaa yaxilu lahu an yafaala fi'lan xataa yaxlama hukmallaahi fiihi kon xam-xam a ngi noonu balaa ngaa jëf na fekk nga xam li ngay def lan la ba xam dagan na wala daganut beneen bu sopp mooy asariatu na tegu ci sariatul muhammadiya na tegu ci sariya gu leer naññ beneen bu sopp mooy almaarifatu na tegu tamit ci xam-xamu gaay yàlla yi beneen bu sopp tamit mooy na tegu ci alxaqiqatu na tegu ci xaqiqatu al muhammadiya li ngay def xaqiqa da ko war a nangu sariya nangu ko maarifa am ci xel mu xam ci anniyatu am ci muy juróom yooyu ma wax beneen bu sopp mooy as-sunnatu na tegu tamit ci sunna dégg nga beneen bu sopp mooy as-sayxu na tegu tamit ci sëriñ maanaam li ngay def na nekk ndigalu sëriñ léegi say sëriñ nag bu ko fi indee lu ko tax a indi sëriñ mooy al iznu na nekk ndigal ndax wattabi' sabila man anaaba ki lay digal dafa nekk koo xam ne moo la jiitu si xam-xam ba pare di la wan yoon bi moo la jiitu si yoon bi di la wan yoon bi léegi moo tax mu indi as-sayxu mais nekku ne as-sayxu lu mu si na moom mooy maanaam force fara force da nga war am sëriñ mais boo demee bay jëfandikoo dara na nga nekk koo xam ne yii yëpp dafa dajee ci yow pare nga door koo jëfandikoo mooy na nga ci ànd ak yéene gu set na nga ci ànd ak xam-xam bu leer na nga ko teg ci sarihatu muhammadiya teg ko ci maarifa gu leer teg ko tamit ci xaqiqatu muhammadiya teg ko tamit sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ko tamit ci ndigaluk sëriñ juróom-ñaar yi mooy yi nga xam ne boo ci jëfandikoo yàlla mën na laa dimbale ndax yeneen juróom-benn yoo xam ne ñu ngi lay lor mu ngi ci te juróom-benn yi lay lor mooy kasratu isaayatil muslimin mooy bëri looy lor jullit yi loolu day lor nit maanaam day yàqal nit day dagg nit day lor nit ba nga xam ne buy dee mën naa dee ci yéeféer benn ngi noonu mooy bëril looy lor jullit yi ñaareel ba mooy bëril njaalo te tuuboo ko mooy ñaareel bi ñetteel bi nga xam ne tamit dafay yóbbu nit ci alkande mooy woote wu wilaaya te fekk da ngay fen li ngay woote nekkul ci yow ñeenteel bi mooy maanaam woote wu sëriñ te amoon ndigal maanaam samp ci sëriñ nar a nekk sëriñ te amoon ndigal loolu tamit da lay lor maanaam woote wu sëriñ te amoon ndigal loolu tamit da lay lor juróomeel bi mooy maanaam tey di fenal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa nekk loo xam day lor nit juróom-benneel bi mooy nuuru si géejug jëw ak rambaaj di jëw di rambaaj juróom-benn yii mooy yi nga xam ne ba tey mën naa lor nit ki comme ñi nga xam ne juróom-ñaareel bu ko tegee si jëfam noonu lay baaxee juróom-benn yi moom bu nekkee ci moom na xam ne mën naa am problème kon yii mooy yi nga xam ne murit bi avant tout mooy taalibe bi avant tout na fexe mu dëñ ci moom dégg nga na fexe mu dëñ ci moom su ko defee léegi dañuy dugg ci maanaam ki war a saye kan la kan moo war a saye ki war a joxe tariqa bi moom mooy kan dégg nga maanaam ki war a joxe tariqatu tijaaniya moom mooy kan te sarta bi nga xam ne maanaam muqaddam bi sarta bi nga xam ne tey moom moo war a dajee ci moom mooy na nekk koo xam ne sunni yiw la yaa ngi dégg comme lu bàyyi si waxoon ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila hirfanin imaman saalihan waaw maanaam na nga sàkku sëriñ boo xam ne dala ku yarkat boo xam ne ku xam ne te ku laaye biir la te nekk koo xam ne maanaam mën na nekk imaam ci sunna dégg nga mooy na xam bépp xam-xam boo xam ne xam-xamu sunna la war na ko xam maanaam xam-xamu sunna bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne mën nga see jaamu yàlla ba mën la see gindi sëriñ boobu ngay jël wirda mooy war na koo xam dégg nga beneen bi mooy lépp lu aju ci wàllu tariqa bi tamit da ko war a xam bépp xam-xam boo xam ne aju na ci wàllu tariqa bi
maanaam bépp xam-xam boo xam ne aju na ci wàllu tariqa bi da ko war a xam ba lañ ko ijaasal moom yëpp war na koo xam ba pare nga door a dem ci moom. boo yàqee wird boo bàyyi heure bii dañ ci wird heure bii waroon cee wird lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu tariqa bi maanaam war na koo xam mën naa am sax yeneen waxtaan danañ ci ñëw yan heure la ñuy wird yan heure ñooy muxtaar mi yan heure ñooy duróoji bi waxtul ixtiyaar yi ak waxtu daroori yi yëpp doo ko war a xam sarta yi tax yaa ngi dégg de nit ki dugg ci tariqa war na ko xam mbir yi nga xam ne ñooy dagg ni ci tariqa war na ko xam yëpp sëriñ doo ko war a xam ba pare nga door dem ci moom jël ci moom wird yaa ngi dégg. léegi nag kii ma wax nii dafa war a am isnu gu tax mu mën laa jox wird isnu nag ñaar la benn mu nekk maanaam muqaddam bi nga xam ne dafay nekk muqayyad wala mu nekk mutlax koo xam ne dañ ko tënk ci ay nit ñu muy jox wird yaa ngi dégg wala ay nit ñi nga xam ñoom lay ijaasaal dégg nga wala mu nekk koo xam ne dañ ko booyal kum neex jox wird kum neex ijaasaal ñaari muqaddam yi rek ñoo am léegi nag kum ci mëntu jël ci ñoom ñaar ñi baax na waaye na fekk nag ba mu koy jël lim bañ ko joxoon moom jeexutoon dégg nga lii mooy li nga xam ne balaa ngaa jël si nit ki wird yii war naa dajee ci moom dégg nga après dana indiwaat yeneen yoo xam ne sa diggante ak sa sëriñ la aju waaye balaa nga jël ci moom wird yii yëpp daal ma wax war naa dajee ci moom léegi nga door a jël ci moom wird léegi boo jëlee ci moom wird dafa am yi nga xam ne ba tey boo ko defaatee ci ginnaaw gi nga jëlee ci moom wird maanaam loolu day yàq da lay génn ci tariqa bi te yooyu ba ci njëkk mooy boo jëlee wird tijaan ba pare boole koog beneen wird xamal ne yow génn nga ci tariqa tijaan yi yaa si boole waaye seex boole wala ci tariqam bi yonentu yàlla moo boole ci tariqa bi ñaareel bi mooy boo siyaaree beneen waliyu bu dul waliyu tijaan siyaaratu istimdaadee mooy nga sàkku ci moom ak leer maanaam sàkku ci moom ak doole ku ci yàlla moo tax nga siyaaru ko su boobaa tariqa bi ba tey tamit dagg nga ci boole yaa si boole sa bopp waaye tariqa bi konteetul la ñetteel bi mooy bàyyi wird ci tay dégg nga bàyyi wird dogg ci wird bàyyi ko carrément loolu tamit day tax nga génn tariqa bi ñeenteel bi mooy maanaam soowu adab te mooy ñàkk teggin ci digganteem ak xulafaawu tariqa bi loolu tamit dafa nekk yoo xam ne dafa lay génne tariqa bi am na ñu ne déedéet yooyu loolu du la génne tariqa bi waaye dafa nekk loo xam ne day tax nga am mujj gu ñaaw kon yii mooy yi nga xam ne bu dajee ci yow tariqa bi yaa ci bool sa bopp waaye moom booleetu la ci boo jëlee tariqa bi yii war naa nekk ci yow kon yi ma waxoon ne dinaa ko wax ci tariqa bi wala boog ci murid bi balaa moo jël wird wax naa ko dégg nga dinaa wax tamit melo yi nga xam ne moom la murid bi war a yore